bu deweene ñu daal di dawal course bo xamantene dañ koy bo dañ koy and ak le CNC bi mon père bay bi ba baxna ablay gay jogni ba baxna gay ablay bi yon baxna jogni ñu ablay mon père jogni ñu jogni ñu ablay jog nañ de jogni ñu jog nañ de ñent lañu rawana ne ci kanam espère nga ci bir rawana nga ci kanam rayan mi ngi ci bir encore espère nga ci bir ak espère waaw mais ñom dañu ko bien sul fadia ak aw buru kërëm aw buru kërëm ak machallah ne bëngi ci bir ndessal ablay jog nañu waay nga xamantene mom mo taron ñewat na ci bir ak nga xamantene mom mo genn moy le numéro 4 moy rayan mom mo genn xatch la waye ki ñew deuxième position moy le numéro 2 ablay dañuy delu waye le numéro 3 nek ki nga xamantene moy machallah moy troisième position waye ki nga xamantene mom moy expert nak mom dafa taron waaw aw bur keur mo ne deuxième rayan genn na joxana lu mon mor 15 longueur mon père ablay bi rawante metti la xale bi mi ngi talal loxoy rek momi tamit tourni ni ci sa do bi jaar ci li nga xamne moy juma ja ca dara ja ja kokki momi tamit tourni ni ablay doy wa nga deug rayan mo genn waye aw bur karam ñew na deuxième position troisième position ki xamantene mo fa nek moy machallah waye ki xamantene mo moy ro malon waye mo ngi daw ci ginaaw lu bari rayan nga non joy na juroom ñaar long mais rayan ni mu raw soli na ablay limu raw bari na ablay limu raw bari na way ñi ngi def ñu ci top xadi wu ablay wa nga deug limu raw li ki def ñu ci top way di ñu yitu ko rob solo yow ablay wa nga deug ñambe job nak mom moy parrain bi buñu paré mom moy joxe li nga xamantene mom moy prix bi wa rayan genn ñu waxe rayan suñu xel dem ci ala diagne suñu waxe rayan suñu xel dem ci la saint louis way rayan nak non genn way mu ne am ginaaw ci ndigalu ak dolal maissa sala ndjay moy general mag bi borom ngone la dir borom magger job borom sa koki borom awase degen teneur mo waral li yeb tay ji mais ablay ki jeufte du ko bolek wax ma la wax moy maissa sele ñu ko so am ñu gëreem ko momi tamit di nek nit ku bax nek nit ku engagé wu waye nak ku meuna ku bax yalla mo la gëna bax ablay doy mo ngi non rayan nak non tourner 200 mètres bi di ñew mon père rayan 200 mètres bi moy ni jaar ci alas bi da don dar way boy bi ndiwat nako rayan nak non rawna sanna karawas mon père sanna karawas bi deuxième numéro 2 ablay deuxième numéro 2 bi ablay numéro 2 aw ki am dana mom may aw buru geureum troisième bi machallah quatrième expert moy nonou daw